billahi alladi laa ilaha illa huwa alkarimu alalimu xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa sayyidina muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallama. bismillah. jërëjëf sëñ Dame Mbaye ci introduction bu am solo bi nga xamante ni defal nga ñu ko ci saxaaba yi nga xamante ni ñoo àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. comme ni ko sëñ Tuubaa waxee woon rek saxaaba yi ñun ñooy suñuy bàyyi ci diine. kon introduction boobu nga def war na ne saxaaba yi ñu am njariñ lan ci lislaam. bari waa na sëñ Tuubaa fi nga xamante ni daanaka fépp mu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama day ñaanale saxaaba yi wa sahbihi. kon ni ko waxee rek ñu mat a fonk lan ñu mat a xam lan mat a jàngat seeni mbir mat leen roy. xam naa bu ko defee rek dañuy tànn benn saxaaba ci ñi nga xamante ni ñoo àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci seen dund gu gànjoru ga ci seen dund gu am solo ga am njariñ la. Sëñ Dame Mbaye waxtaanal ñu ci dikkal ñu ci saxaaba boobu. xam naa dañuy koy bàyyi jox kàddu gi rek mu waxtaanal ñu ci Seydina Omar yal na yàlla dolli ko ngërëm mu waxtaanal ñu ci incha allah rabbi. kon di fàttali rek ne ñi ngi ci wàccaayu bisub salaatu xam ne bi nga xamante ni mooy am le 13 décembre fële ca Touba Sam Boqatul Mubarak. kon sëñ Baye Dame bismillah. kon ñu ñëw ci saxaaba bu tedd boo xam ne ni mat naa waxtaane ngir nit ñi bàyyi ko xel muy Seydina Omar ibnul Xattaab di ku màgg ku rëy. turam dëgg-dëgg nag mooy Omar ibnul Xattaab ibnu Nufayl ibnu Abdul Uzza. biñ yónnee yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadimihi wa alihi wa sahbihi wa sallam bam am juróom benn at ca juróom benneel at ba ci la dugg ci diine te booba de mi ngi am ñaar fukki at ak juróom ñaar. boo gisee ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa tamit daanaka nuru nañ ko ñoom ñëpp yu ne seeni at bariwutoon dañ leen di wax mag ñi rek waaye ñaar fukki at ak ñaar ak am Sëriñ Tuubaa mii sax ba muy woote yoon wi sax xaayagul bay am ñeent fukki at waaye ñoom dañoo rëyoon Pastef rëy yitte. waaye nag suñ jamono jii rek ngay gis ko am ñeent fukki at te bëggagu dara ci yàlla amagut benn yitte cër bu mag bu muy sàkku ci yàlla ba am juróom fukki at nag waaye ñii moom dañoo rëyoon yitte. kon ñaar fukki at ak juróom ñaar ci la dugg ci diine. moom it bokk na ci almubasharuna bil janna ñi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadimihi wa alihi wa sahbihi wa sallam dafa waxoon ne danañ dem àjjana te faatooguñ. nga am seenu àjja moom seenu dem àjjana leer na te faatooguñ ci la bokkoon. moom nag ak dugg ak lislaam duggam ci lislaam ci barkeb ñaanug yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadim wa alihi wa sahbihi wa sallam la. ndax jëlee nañ ci ibnu Omar mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadimihi wa alihi wa sahbihi wa sallam mas naa wax ne allahuma aizza al islaama bi ahabbi haadayni rajulayni ilayka bi abi jahlin aw bi Omar ibn al Xattaab. yow suñ borom de maa ngi lay ñaan nga teddal diine ji nga jox diine ji tedd nga ci ñaar ñii ki nga ci gën a bëgg benn muy Abu Jahl wala muy Omar ibn Xattaab. yàlla lam def kam gën a bëgg mooy Omar ibn Xattaab. lislaam ba mi doog di tàmbali dañ ko daa xumtoo di ko wax ci suuf waaye bi Omar ñëwee rek ci lañ ko tàmbalee fésal. ndax jëlee nañ ci ibnu Abbas radiyallahu anhuma mu ne awwalu man jahara bil islaami Omar ibn Xattaab ki njëkk a feeñal lislaam wax ko ba ñëpp dégg ko te nëbbatuñ ko nee na nga ne loolu Omar la ko yàlla jox.
ba tey yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadim wa alihi wa sahbihi wa sallam wax na ci ngëneelu Omar mu ne inna allaha jaala al xaqa ala lisaani Omar wa qalbihi ak dëgg yàlla def na ko ci làmmiñu Omar ak xolu Omar loolu nag moom ngëneel mënu ko weesu dëgg suñ borom da koo def ci làmmiñu Omar ak xolu Omar jële nañ ci Uqba ibnu Amir mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadimihi wa alihi wa sahbihi wa sallam wax na ne law kaana nabiyun baadi la kaana Omar ibnu alxataab ab yonente bu doon am sama ginnaaw ma ne Omar lay doon jële nañ ci abi Saïd mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadimihi wa alihi wa sallam wax na ne tatakallamu almalaikatu ala lisaani Omar malaaka yi ci làmmiñu Omar la ñuy waxe loolu nag ngëneel mënu koo weesu jële nañ ci Aïcha radiyallahu anha mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadim wa alihi wa sallam wax na ne xad kaana yakunu fi l umami muhaddasuun fa in yaku fi ummati ahadun fa Umar ibn al-Khattab mu ne xeet yi fi jiiti woon de daana ci am ñoo xam ne nii dañ leen yàkkeewal di leen xamal ay xam-xam yoo xam day bàyyi ko fa yàlla bu doonoon am na ci sama xeet de kenn dama ne Omar loolu dana gën a leer ci kanam jëleen ñu ci Anas mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadim wa alihi wa sallam wax na ne damaa dugg àjjana gis fa benn palais boo xam ne or lañ ko defare ma ne waaw palais bii ko moom ñu ne ma benn waxambaane wu bokk ci waa Xuraysh de moo ko moom ma jàpp ne ma ne waaw kooku kana ñu ne ma Umar ibn al-Khattab loolu moom waxi yonente bi yu mu wax ci moom la sallallahu alayhi wa ala xayri xadimi wa alihi wa sahbihi wa sallam ñu fàttali nag yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadimi wa alihi wa sahbihi wa sallam wax na ne ki nay dëgg mooy koo xam tudd nañ ma fa moom te jullu ci man yonente bi moom foo tudde turam lum jege julli ci moom moo tax ñu naan sallallahu alayhi wa ala xayri xadimihi wa alihi wa sahbihi wa sallam Seydina Ali nee na saa buñ tuddee nit ñu baax ñi gàcc ngaa la ma Omar Buxaari tamit jëlee na ci Ibn Mas'ud ba Omar duggee ci lislaam ba tey ci lañ nekk ci tedd nga moo tax Sëñ Tuubaa wax na ko ca muqaddama bi tazza diinul Mustafa is yu zëzëw ba nga xam ne ñu ngi koy rëng-rëngi muy am tremblement diine yonent sallallahu alayhi wa ala xayri xadim wa alihi wa sallam nee na ci Omar ci barkeb Omar ci la tedd ci la dëgëre Abu Hafsin al Faaruq sharwaahu naadirun am ndendam nee na lu néew la bi tazza diinul Mustafa isi zo moo tax boroom xam-xam yi nee nañ bi Omar duggee ci lislaam ci la lislaam tedd fekk na Badr ba mi gàddaay sax nëbbu ko ba jàmbaare woon fekk na Badar fekk na Uhud fekk na yépp mooy premier xalifa bi ñu woowee amirul muminin moo njëkk a bindal jullit ñi taarix histoire moo njëkk a dajale alxuraan ci benn kaamil moo ko loon nañ ko waaye dajale ko ci benn kaamil moo ko njëkk a def
moo njëkk a dajale nit ñi ci li ñaan salaatu tarawih mooy naafile yi ñuy def weeru koor moo ko njëkk a dajale nit ñi ñu koy def moo njëkk di jóg guddi di toppatoo nit ñi lan lañuy def ñi nga xam ne ñoom la yilif di xool ci lan lañ nekke moo ko njëkk a def moo Omar xam jóg guddi di xool nit ñi ci luñ ne suñu blaat mi daana ko ci roy daana jël tàkkusaan wër dëkk bi xool lu mu war a wax bu jëlee micro bi tàmbali moo njëkk a yor kàccire di yar nit ñi ku def loo war a def mu caw la moo njëkk a tàmbali ay futuxaat di ubbi dëkk yi di leen dugal ci diine conquête moo njëkk a jël dëkk yu mag yi di leen def ay dëkk yu mag di leen urbaniser ku xam-xamam màcc ci àtte mu teg la ngay àtte aj gi mujj aj moom dajale woon soxna yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadim wa alihi wa sallam yóbbaal leen ñu aji te nag mooy koo xam ne alxuraan wàcc na ba tàyyi dëppook moom jële nañ ci Anas mu ne Umarul Xataab wax na ne de man de dëppoo naak saa boroom ci ñett barab ndax dafa am bis ma ne yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadim wa alihi wa sallam maqaamu Ibrahim buñ ko jàppee woon ab jullikaay de ma wax ko yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadim wa alihi wa sallam alxuraan daal di wàcc ne wattaxidu min maqaami Ibrahima musalla loolu ngëneel gënu ko rëy te jullit bu ne danga ko jàng ca suuratul baqara maqaama Ibrahima bii def leen ko julliwaay am bis nee na Omar ma ne yow yonente bi sallallahu alayhi wa xayri xadim wa alihi wa sallam sa soxna yii de ku baax dana fi dugg ku bon dana fi dugg ay boo leen digaloon ñuy muuru nee na aaya bi digli muuru daal di wàcc soxna yi comme ni ko soxna baaxoo def di fiir ñoom ñëpp di fiire yonte bi sallallahu alayhi wa xayri xadim wa sallam ma ne yow yonte bi ase rabbuhu in tallaxakunna ay yubaddilahu azwajan xayra minkun boo leen bàyyee kay yàlla andi leen ñenn ñu ko gën far aaya bi wàcc di noonu hadis bi Buxaari ak Muslim nett na ko ku baax koo man di doon bu sër ngay jàng lii ëpp na lii sax dem na ba lu ëpp ñaar fukk sax jële nañ ci Seydina Omar mu ne am na boo xam ne nii dane allahuma bayyin lana fil xamri bayaanan shaafi yow suñ borom wax ñu lu leer ci mbirum sàngara aay bàcc inamal xamru wal maysir suñ borom daal di wàcc araamal ko Tabaraani yi jële nañ ci Ibnu Abbas mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadim wa alihi wa sallam dafa am ñu mu doon jéggalul lu bari di leen jéggalul xamal na ko alxuraan daal di wàcc ne sawaa'un alayhimu astaxfarta lahumu am lam tastaxfir lahum wala yaxfir llaahu lahum moo xam yaa ngi leen di jéggalu wala jéggaloo leen yàlla du leen jéggal
ànd ak Omar ca la ko bàyyi waaye nag téewut loolu ku ragaloon yàllaa nga noonu mooy Seydina Omar maam ñaari rëdd yu ñuul moo nekkoon ci xar kanam gi ñaari rëdd yu ñuul yoo xam jooyee ko teg jooy bëggoon lool jóg guddi di julli ab cër moom mënoo koo am ci yàlla bu wér comme ni ko sëñ Tuubaa wax ci Masaalik te doo saxal jóg guddi di julli fa nit ñi nelaw mu neex lool nga jóg yàlla xam ne yow mi yaa ko tax a jóg mag ñépp ci lañ saxoon saxaaba yi ci lii lañ nekkoon nee na da ko bëggoon daana wax ne bëy wu ndaw de bu dee woon ci wetu dexu furaat gii damay ragal bu ëllëgee yàlla réglé ma ko moom ak maandoom ak toppatoo nit ñi ñim yilif foofu la àggoon jëlee nañ ci Abdullahi ibnu Amir mu ne am na bis ma gis Seydina Omar daal di tibb suuf ne aka neexoon yàlla def ma tibb suuf yi aka neexoon yàlla du ma bind aka neexoon sama yaay du ma jur aka neexoon du ma nekk dara sax bañ fàtte ma jëlee nañ ci Aslam mu ne Omar daana woor jamono jépp dana ko daa woor ba mu des tabaski ak kori jëlee nañ ci Ibnu Omar doomam mu ne ñaari at yi nga xam ne moo ko fi mujj fekk yépp da ko woor ba mu des bisu tabaski bisu kori nee na Omar moom guddi gi da daa jullee ba lu ko soob bu demee ba mujj guddi gi nag ci la yeewaa këram ñi ko yonent bi sallallahu alayhi wa xayri xadim wa alihi wa sallam daa defee di yeewaa këram ndax booy dox ci yoonu yàlla nag bëgg am ngërëmal yàlla wax dëgg yàlla nag gàtt na ci lool nga nelaw ba fajar jot bañ nodd nga doog di jóg loolu moom ñëpp ko man kon ni ñu rawantee kay mooy fa nelaw neexe muy xaaju guddi foofu nga jóg fa moo tax Omar bu masaa julli ba guddi gi sori day yeewaa këram bu leen yee ne leen julli daal di jàng aay bi waamur ahlaka bis salaati wastabir alayha digalal sa waa kër julli te nga muñ ci ndax julli boo ko defee ni nga ko war a defee faw mu feeñ ci yow boo waxtu woo jotee nga jóg matal rukkoo bi matal sujjóot bi teewlu xam ne jamono jii ci ngay wax ak sa boroom ubbil na la buntam nga war a diyaaleeg moom di taxaw di toroxlu di sujjóot di toroxlu di ko ñaan loolu moom bu yàggee faaw mu jeexit ci yow loolu nag boo ko dee def faaw doo mën a def lu bon ci la ñuy waxe inna salaata tanha anil fahshaa'i wal munkar waaye julli moom du sëgg ak sigg rek boo kàbbaree ndax Sëñ Tuubaa dalaa wax ne allahu akbar fu ngeen ko déggee mooy lépp loo nekkoon lu dul lii jullee ko gën a màgg kon nag doo ne allahu akbar ba signé suñ borom contrat nekk fi di sam xel lu na nga xalaat te yàggut 3 minutes 4 minutes gën caa bëri Sëñ Tuubaa moom ko xam-xam nga ko julli jaareem géeg fu ne ba mu fay ne day dem ba ca lëndëm nga muy julli fu mu mas a romb julli fu mu gis mu rafet julli ba julli ci géej kon kooku julli kon moom mi ngi noonu kon kooku mooy Seydina Omar kon Seydina Omar daal ku ragaloon yàlla ngoog jëlee nañ ci Xasan mu ne am na bis Omar ibn Xataab di jàng alquran ba àgg ci inna azaba rabbika la waaqi ma lahu min daafi te loolu li muy firi mooy mbugalu sa borom mii luy am la te bu ñëwee kenn mënu ko koo teree def nee na daanaka genre asma la ci xaw far jële nga am 2 fukki fan yoo xam dañ koy seet si jëlee nañ ci Ubayd ibnu Omar radiyallahu anhu mu ne Omar ibn Xattaab mas naa julli fajar nee na mu tàmbali jàng suuratu Yuusuf bi mu àggee ji wabyaddat aynaahu min alxuzni fa huwa kazim mooy ba mu nettali Seydina Yaaqub ba bët ya weexee ngir njàqare
metti lool ne buy romb aay bi day mel ne da koy xerandi muy jooy ba daanu léeg-léeg sax day dem këram sax bañ koy seeti jàppe ko ku feebar ñëpp ngir ragal yàlla. jëlee na ci Anas mu ne bis damaa nekkoon ak Omar mu daa dugg ci wanag wi ngir am fa soxla nee na bi mu dugg maa ngi koy dégg mu naan nee na miir bi rekk dox suñu diggante mu naan Omar ibn Khattab nee na yaay kilifa gooy gëm ñi askay waaye da nga ragal yàlla yow ndoomi Xattaab ji wala yàlla mbugal la di yedd boppam. nee nañ da daa jiite nit ñi gee bu ko paree dugg néegam foofu lay toog di jaamu yàlla ba fajar loolu gaa yi yàlla yi moom miin nañ leen ci fa nga jullee gee sa njàppum gee ci ngay jullee fajar xanaa boo ko yeesal da nga koy yeesal rek. man gis naa koo xam ne ni bu ajijee bu siyaaree barab yoonu sallallahu alayhi wasallam fa mu jullee gee fa lay toog di jàng xasida ak wakaana xaqan ba fajar waaye lu ne la ciy am loolu mooy jaamu yàlla rek ndax la muy def mooy màggal yoonu sallallahu te yoonu sallallahu alayhi wasallam dañoo digal ñu màggal ko waaye bokk na ci ak dëddoom ku torox la woon la toroxlu lool nga xam bidong bi mu naane sax moo ko daa yonul boppam xam bu doonoon ku bëgg àdduna mën na koy jox kenn mu koy kiyal waaye nag ku amoon xëy ba la foo ko gisee respecté ko mbaam mi mu daa war sax amut daw am teg noonu rek la koy waree da bu ko neexoon def ko ci waaye nag ku néewoon ay ree la dawut kaf ab jaaroom xam nga lan la ci bindoon kafa bil mawti waaxidan yaa Omar bu dee da ngaa bëgg loola waar rek dee doy na waar yow Omar loolu la bindoon ci jaaro bi nga xam moom la daa sol ci baaraam loxoom loolu la ci bindoon mu ne bi nga xamee ne nekk na xalifa nag dane de alal yàlla ji lenn rek laa ci amuy ñaari koddaay goo xam ne ni pour sedd bi la ak boo xam ne pour tàngoor bi kon kii mooy Omar mu ne Seydina Muawiya ibnu Abi Sufyaan daana wax ne bu dee Abubakar de moom mës ta bëgg àdduna mës koo bëgg waaye bu dee Omar moom àddunaa ko bëggu ko waaye bu dee ñun moom dañ cee xalangu biir ak biti ngir seenu toroxlu loolu di Sëñ Tuubaa wax ba mi doog di tàmbali aqbalati dunya suñ borom àdduna dama dëgmal ma wan ko ginnaaw moom it mu wanaan ma ginnaaw ma bañ koo faale ndemaat ba ci ak mu dëgmalaat ma bañ koo faale loolu nag mooy baaxu booy jóg ci yoonu yàlla di bëgg lu baax soobu àdduna noonu lay def soxna yeeg saw turki ku la gis bëgg laak nga jàpp ne dem nga fenn fekk demagoo fenn loolu mooy tàmbali bi faaw nga xuus loolu ba bët doog di mos ñu bari nag foofu lañ yem buñ tàmbalee salaatu ala nabi jàng xasida yi nit ñi jublu leen jàpp ne ijaaba nga ñëw te fekk dara ñëwagul moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ne adduna dama doon dàq bi may dàq ba ci yàgg suñ borom ne ma xif taxawal bi ma taxawee nee na adduna daal may wër ndomba suñ borom ne ma ku bëtt adduna mii du la mos bëtt boobu nag mooy gàllankoor ñu bari ñu jàpp ne mos nañ Sëñ Tuubaa te mosaguñ ko baatin lañu mos ci moom waaye nag baatin boobu ku ko mos faaw barke wuy si la waaye bu la barke ba teelee wuy si ba nga mosoo baatin ba tamit mosugoo dara
Omar bokk na ci ak maandoom maanaam daana wër marché yi yor kàccireem bu masaa tàndarma yi sax bu ko masaa romb da koy for sànni ko ci kër nit ñi ngir ñu mën koo jariñoo am na at moo xam ne nii at mu metti woon la mburoog diw rek la daa lekk ba der bi ñuul mu ne maay ku bon bu dee nar naa regg nit ñi di xiif kooku mooy Omar kon Seydina Omar ak maandoom foofu la àggoon ak toroxloom aslam nee na benn guddi damaa ànd ak Seydina Omar boobu mooy amirul mu'minin mooy kilifa way gëm ñépp ñu dem ba ci biti Madinatul Munawwara neen ñu gis benn kër ñu dem fa waaye bañ fa demee fekk nañ fa jigéen guy matu guy bëgg a am doom di jooy Omar laaj waaye lu xew mu ne ko man de jigéen laa joo xam ne ni yëruma dara Omar jooy daal di gaaw daw xelu dem këram bi mu demee wax soxnaam Umu Kalsum muy doomi Ali ibn Abi Talib ndax amoo fi dara daal di koy wax li xew mu ne ko ahankay Omar daal di yanu ci ginnaawam te boobu mooy amir mu'minin de sunguf ak lu mel ne nebbon Umu Kalsum tamit daal di xool loo xam ne nii baax na ci kuy am doom ñoom ñaar ñëpp ñu dikk Umu Kalsum daal di ñëw ci soxna si Omar toog ak boroom këram fekk boroom kër bi xamul ne kii mooy Omar ñuy waxtaan ba jigéen ji am doom Umu Kalsum ne ko yow amirul mu'minin waxal sa waa ji ne ko am na doom ju góor bi waa ji déggee turu amirul mu'minin nag moom yëfi rëy ci moom mu tàmbali di jégglu maa ngi jégglu Omar ne ko ndéet mukk dara daal di demaat indil ko dund ak loo xam ne ni mën nañ cee waaj daal di dem kii mooy Omar billahi alladi laa ilaha illa huwa alkarimu alalimu xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa sayyidina muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallama